dernière partie muy alxaada règle yi foo ñu dajee mu ne alkalimatu baat salaasat anwaa ñetti xaaj la baat yi nga gis ci arabiya baat yi nga gis yëpp ñetti xaaj ismun ismu lay doon wala fi'lun wala jëf wa xarfun wala xaraf ñett yi la kon bépp baat boo gis xoola ba xam ismu la wala fi'l la wala xarf mu ne fal ismu tur wala sax ismu kullu mooy lan mu ne ko kullu lafzin bépp baat boo xam yu sama def na tuddee bihi ci moom insaanu ab doomu aadama aw xayawaan wala ab rab aw nabaat wala gàncax aw jamaat wala loo xamante ni amul bakkan aw ay shay'in axar wala leneen loo xamante ni lu niroog yooyu waaw wal fi'lu jëf nag mooy kullu lafzin mooy bépp baat boo xam ne yadullu dana tegtal ala xusuli amalin ca amuk jëf joo xamante fi zamanin xaas zaman boo xam temps bu spécifique boo xamante ni mën na nekk bu passé wala boo xam ne ci dafa teew wala boo xam ne ca kanam lay amee wala xarfu nag xaraf nag mooy lan mu ne kullu lafzin mooy bépp baat boo xam ne la yazharu du feeñ maanaam muy sansam kaamilan bu mat illa lu dut maa xayrihi loolu dafa ànd ak leneen kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñi abonné gu ñu abonné aimé partagé